الحمد لله الذي أمر العباد بالطاعات والقربات مصلحة لهم ورحمة ومنعهم عن المحرمات صيانة لهم وحمية والصلاة والسلام على نبينا محمد النبي الهدى والرحمة وآله وصحبه أولي اليقين والهمة إخوة الإسلام الخطبة آثار الذنوب والمعاصي في تقدير المعاش وإفساد المعاد ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne yi muy digle ci diine ji ay njariñu jaam yi la yi leen di jariñ rekk la xool digal leen ko ñu di ko def pour jariñoo ko waaye yamu leen tere itam nekk ay lor yàlla di leen ko tere pour aar leen ci lor yooyu diine yépp nag ndigal yooyu la ak tere yi borom bi diglewul pour jariñoo ay jaamam terewu leen it ngir ragal ne bu ñu defee la mu leen tere dañ koy lor waaye ñoom la yërëm xam seen ñàkk xam mu xam moom yàlla liy jariñe ci àdduna yépp mu digal leen ko xam liy lore yépp mu tere leen ko mat googu nag yàlla amee ak yërmande googu ñu ngi ko ciy sant moom subhaanahu wa taala di ñaan salaatu ak salaam yal na ko yàlla saxal ci ki gën a jëfe ñépp ay ndigalu yàlla gën a sori ñépp ay tereem mu yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla def salaatu ak salaam ci moom def ko ci ay saxaabaam ak ñépp ñuy xeñtu njubam ilaa yawmi diin mbokk jullit ñi sunu xutba tey mu ngi aju ci ni bàkkaar di yàqe ak di jafeele dund nit ci àdduna ak ni muy yàqe àllaaxiraam ëllëg ci kanamu boroomam ci beneen waxin effet yi bàkkaar am ci jural nit ay jafe-jafe ci àdduna te di ko jural ëllëg ci àllaaxira loolu mooy sunu xutba tey bàkkaar mooy lépp lu yàlla tere di mbere ki koy def di ko tëkkoo ci dumay àdduna ak àllaaxira loolu mooy définition bi gën a gàtt ci bàkkaar li yàlla tere ci ay wax ak i jëf ak i melokaan di mere ñi koy def di leen tëkkoo ay duma ci àdduna ak àllaaxira loolu mooy bàkkaar bàkkaar yooyu nag li mu mën a jural nit ci ay jafe-jafe àdduna ak àllaaxira mooy sunu xutba tey mbokk jullit ñi pour teg sunu baaraam ci jafe-jafe yi bàkkaar di indil nit àdduna ak àllaaxira dañ ciy doyloo benn xadiis ci xadiisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibnu Umar moo nettali ne bés yonent bi daa xëy jàkkaarloog ñun ne ñu yenn samay saxaaba xamsun idabtulitum bihinna
wa a'udhu billahi an tudrikuhun. mu ne leen yéen samay saxaaba juróom a ngi bés bu leen dalee, bés bu amee seen biir, nee na seen dund yàqu, seen àdduna yàqu, seen àllaaxira yàqu. ndeysaan ci yërmandeem mu ne leen maa ngi ñaan yàlla mu musal leen ci mbon mbon yooyu may bëgg a wax fekk leen fi, loolu yàlla na bu mu leen dal. mu ne waaye bu leen dalee day xam leen ne seen àdduna yàqu na, seen àllaaxira yàqu. saxaaba yi ni ñu xëre woon ci xam lu baax di ko jëkkantee def, noonu lañ xëre woon ci xam lu bon pour bàyyi ko. ndeysaan ñu ne tekk jàkkaarloog yonent bi pour mu wax leen juróom yu ñaaw yooyu mën a yàq dundu àdduna ak àllaaxira yan la, pour ñu mën koo moytu. borom garaat yu kawe yi, borom taar bi, borom kàddu yu leer yi, borom maqaama yi ci yàlla muy yonent bi jàkkaarloog ñoom commencé leen a limal yooyu mbir. mu ne leen lam tazhar alfahishatu fi qawmin qat xatta yuclinuu biha illa fasha fihim altaa'uunu wal awjaa'u allati lam takun madat fi aslaafihim allazina madaw. mu ne leen bàkkaar bii di njaaloo na leen wóor ne du feeñ fés ci ab xeet, ci ab population, ñu àgg sax ci amatuñ ci kersa, nëbbatuñ ko, ña koy def sax dañ koy tiitaroo. mu ne saa yu ab xeetu jullit àggee foofu, nee na yàlla dina leen nattoo ay xeetu feebar ak ay xeetu mettit ak ay xeetu jàngoro yoo xam ne seeni baay ak seeni maam xamuñu ko woon. loolu la yàlla y wàccee ci aw xeet su fekkee ne njaaloo ak mooy yàlla ci góor ak jigéen def faa fés. ay feebar ak i jàngoro yu médecin dul man dara, ndax day doon jàngoro yu bees peq yoo xam ne ay études yu yàgg lay laaj pour ñu mës a trouver ji li koy faj. bu ñu demee ba trouver yooyu te bàyyiwuñu njaaloo it yàlla indi yeneen te du deñ waxu ki nga xam ne la maa yantiqu anil hawa. ci beneen version xadis bi dafa jël njaaloo boobu lëkkale ko dee gu bari. mu ne njaaloo du fés bari ci aw xeet lu dul yàlla nattoo leen ay dee yu bette yu bari yoo xam ne du ñu xam fu muy jóge. mbokk yi ndax gis ngeen waxu yonent bi ni muy mottalante ay feebar yu ñu xamul woon, ay feebar yu daawul dal sunuy maam ak sunuy baay, su dee dafa dal xeet wi ci njaaloo gu bari, feebar yooyu bu ñu baree fokk dee gi bari. moo tax benn riwaay bi ne ay feebar yu bari la leen yàllay feye ci njaaloo gu fés, beneen riwaay bi ñëw ne ay dee yu bari ci ndaw ñi ak mag ñi. bu jëkkoon boo déggee ndaw lu dee ay bala nga koo déggaat, waaye nit ñi dañoo demoon ba jàpp ne ndaw jeune du dee, waaye comme bàkkaaru njaaloo ci jeunes yi la gën a bare kon bu fay gi ñëw dee gi tam ci ñoom lay gën a bare. nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne walam yanqusu almikyaala walmizaan illa uxizu bissinin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani alayhim. nee na duñu
naxante ci seeni jëflante, naxante ci seeni njaay ak seeni njënd, di wàññi balance yi, di gonfler facture yi, di sàcc matériel yi, di jëflante seen biir jëflante yu ñaaw yooyu, nee na loolu du am mukk ci ab société lu dul yàlla nattoo leen ñett, mooy nawet yu dul barkeel, ay bekkoor, ak dund gu cher gu ñépp yëg, ak ay buur yu leen di tooñ ak ay borom doole yu leen di tooñ di jeng seen kaw di leen maate. al jazaa'u min jinsil amal. société suñu tooñantee lorante ci seeni jëflante, yàlla nattoo leen ay buur yu toog seen kaw bopp di leen def comme ñoom ni ñuy dunde ñoom, ndax ku mel noonu lañu yeyoo. yow nag nga nekk sa boutique walla nga nekk sa table di nax nit ñi di def sa poos, nga defe ne yéey yaa ngi am koom, te fekk yaa ngi def loo xam ne day yàq ab société. boroom jëmm ji, boroom kàddu yu leer yi, kiy wax ci ndigalu yàlla du mos a waxe xelam ak xalaatam, moo continué di wax ak xeetam, mu wax ne walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra walawla albahaimu lam yumtaru. nee na sama xeet du ñu téye mukk azaka ya bañ koo joxe, moo xam azakay mbay la, moo xam azakay jur la, moo xam azakay njaay ak njënd la. nee na ñi amee azaka yooyu téye ko bañ koo joxe, nee na lu dul yàlla nattoo leen ay bekkoor ak ay taw yu néew. yàlla nee na la muy jot a taw sax bàyyi ma yi la ca yërëm mu di leen tawal ndax tuuti ñax am mu ñuy dunde. nee na bu dul woon bàyyi maye sax ñoom ñooñu dootuñu yeyoo yàlla di leen may ay taw. ku sell ki continuer di wax ak ñun mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne walam yanqudu ahda allahi wa ahda rasulih illa sallata allahu alayhim aduwan min gayrihim fa axadu baada ma fi aydihim. nee na duñu sànni diine yàlla ji fële ñoom julit ñi, duñ ko jàng duñ ko jëfe, sàggane ko, lu dul yàlla xiirtal seeni noon seeni kaw. yàlla jël seeni noon xiirtal leen seen kaw ñu di leen lor ba dañuy fekk lañu moom ci seeni loxo ñu koy foqar ñi ci seen loxo di ko yóbbu ci seeni réew. ku yàlla y déy rekk di wax yoog moom moo mën a wax yii. xadis yi bi ko yonent bi wax ak tey ñu ngi ci 1446e année ci dundam ci nekkam fii ci àdduna, muy wax ne saa yu jullit ñi bàyyee seen diine, même li ñu moom seeni koom yi ci suuf ak yi ci géej yi ci jaww ji, gannaaw bàyyi nañ seen diine, yàlla dina leen punir, mbugale leen loo xam ne ñoom dootuñu mën a bénéficier ci loolu. ñeneen la yàllay xiirtal seen kaw ñëw di jël loolu di ko jariñoo ji, waaye dootul doon ñoom. ku nekk na nga toog yow kese nga xalaat ci wax ji, ni mbir mii dale sunu kaw ñun ñii di julitu Sénégal yii, te foo dem ci àdduna bi nag julit ñu mel noonu lii moo leen di dal. moo tax ñu war a réviser sunu diine, ñu war a xool ñun kenn ku nekk toog sa digganteeg sa borom,
ndax bennati nit ñu baax ñi nekk sunu biir duñu fànq coono yi fekk bàkkaar yaa ngi bari. mënuñoo jariñoo dara ci sunuy koom ak li fi koom di bari yépp. ab réew tubaab développé na ba nekk ca kaw te xaaju la am ba amaat li nekk ci réewu Afrique yi ci koom rawatina sunu réew mi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne saa yu jullit ñi bàyyee téere yàlla bi jàngatuñ ko jëfewuñ ko te attewoowuñ ko jëlewuñ ci seeni luwaa yi ñuy attewoo, nee na saa yu loolu amee li leen yàlla di nattoo mooy féewale leen ba duñu ànd ci dara. ndax alquran ak waxu yonent bi ñoom la jullit ñi mën a jàpp kese pour doon benn ñoom ñépp. suñ ko fi bàyyee nag ku nekk da ngay jël sa mbiru bopp jaar sa yoonu bopp, su ko defee du ñu daje mukk, du ñu mën a yendu ci benn jataay, kenn ku nekk di pratiquer li nga gëm te kenn merul du mën a am. yonent bi nee na loolu li koy waral mooy bàyyi alquran ak sunna yonent bi nekkatul suñuy référence. mu ne saa yu loolu amee nag yàlla féewale leen duñu mën a tee ànd. mbokk jullit ñi, xadiis bi doy na sëkk pour leeral effet yi bàkkaar am ci yàq dund. bu fekkee ne bàkkaar day waral feebar yu bari ak dee yu bari, bàkkaar di waral dund bu cher ak bekkoor ak ay buur yu jeng yu ñuy am ñu di ñu tooñ, bàkkaar di waral yàlla xiirtal kaw sunuy noon yu ñu dul yërëm, di jàpp di jaay ba njaam di am, ba ñu demee ba lool ne xewwi na ñu ñëw di jël sunuy koom di yóbbu. su dee bàkkaar day waral loolu, bàkkaar di waral féewaloo ak bañante ci biir xeet, kon amul lu bàkkaar dul yàq ci sunu dundin ak fa ñu jëm. tax na ba mbokk jullit ñi ñuy jële ci xadis bii ñu wax léegi ay jàngat yu bari. bi ci jëkk mooy ñu xam ne bàkkaar yi nit ñiy def individuellement di wét di ko def ak bàkkaar yi ñuy ànd di ko def, bu ci nekk am na ay lorom yoo xam ne day wàccaat ci kaw société bi, nekk ay jafe-jafe ci ñoom balaa ñoo dem àllaaxira. borom bi subhaanahu wa taala nee na wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir. borom bi ne zahara alfasaadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. yàlla ne lépp lu leen dal ci ay safaan ak i musiba yeen julit ñi na ngeen xoolaat seen bopp, seeni bàkkaar kese la. borom bi ne ay jafe-jafe ak ay lor feeñ na ci géej gi ak jéeri ji ba dara mënatu fee am lu lew ak lu barkeel. nee na te li ko waral mooy li nit ñiy def ci ay bàkkaar kese moo ko waral. kon loolu nañ ko xam. mbokk jullit ñi banu Israël ñu doon bari ay yonent lañ yu yàlla yónni ci ñoom. am benn jamono yàlla xiirtal seen kaw buuru yéefar bu ñu wax buxtu nasar, façon mbugal mu nekk mu di leen ko mbugal. moo imaginer nag te muy yéefar, ñoom ñi ay jullit yéeyaay. bi mbir mi taree kenn ci seeni boroom xam-xam moo geestu jàkkaarloog ñoom ne leen bi ma kasabat aydiina sullita alayna man laa yaarifu llaha wala yarhamuna. mu ne ci sunuy bàkkaar
yi ñu bon yi ñuy def lañu yàlla nattoo ab yéefar boo xam ne ragalul yàlla ndax xamu ko te itam du ñu yërëm ndax bokkul ak ñun xeet lu ko neex la ñuy def te loolu ci sunuy bàkkaar rek la ñu dale. bokk na ci li ñuy jële ci xadis bi mooy ñu xam ne def lu bon di bàkkaar du yem kese ci ki koy def. saa yoo gisee nit kiy def bàkkaar nga ne sama yoon nekkul ci li muy def, ngeen bokk kër wala ngeen bokk koñ wala ngeen bokk dëkk wala ngeen bokk réew nga ne lii sama yoon nekku ci, yàlla nee na bés bu mbugal may ñëw du ko fi bàyyi, yow mi doon seetaan it du la fi bàyyi. borom bi subhaanahu wa taala daane wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. yéen julit ñi na ngeen moytu mbugal ak duma yoo xam ne bu ñëwee bu wàccee seen kaw du yem ci ñi doon def yu bon kese de, ñax mu wow ma day lakkaale mu tooy ma. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne ma min qawmin yu'malu fihim bil ma'asi yaqdiruuna ala an yughayyiru wala yughayyiru illa asaabahum allahu bi aqaabin qabla an yamuutu. nee na amul benn xeet benn société boo xam ne dañuy gis ay nit ñuy def yu bon ñu di leen seetaan artuuñ leen bàyyiwuñ leen lu dul bés bu yàlla meree bay mbugal defkatu lu bon ña day mbugalaale ña leen doon seetaan. kenn mën naa nekk ci biir kër yàq dund waa kër gi yépp parce que ma ngay def lu bon ñu di ko ci seetaan. fukki nit mën nañoo nekk ci mu réew, góor jigéen yi ñuy bayal nga jàpp ne ñoom bu kenn dugg ci seen vie privée, mbakkaar yooyu def yu ñaaw yooyu bés buñ ko seetaanee noppi ci pat bu leen yàlla yu mbugal dinañu mbugalaale. mën nañoo mucc nag ëllëg àllaaxira waaye fii ci àdduna moom bu mbugal mi wàcc ñépp lay jëlaale bu dee dañoo noppi pat di seetaan. allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna allahumma min ar rashidin. alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. mbokk julit ñi, bokk na ci li xadis bi jàngale mooy ndekete li umma islaamiya bi ak julit ñi di dund ci deltu gannaaw ak seen noon ëpp leen doole di jël seeni alal, tubaab yi saytu leen dominer leen. ci xadis bi la ñuy xame ne ndeke loolu yépp ci ñun la, ci sunuy bàkkaar la, ci sunu wàcc siraatal mustaqim la. loolu nañ ko xam buñ ci am benn sikki sàkka, parce que loolu la yàlla wax jaarale ko ci yonent bi. walam yanqudu ahda allahi wa ahda rasuli illa sallata allahu alayhim aduwa. julit ñi duñu dog seen kóllëre gi yàlla ak seen kóllëre gi yonent bi, te sunu kóllëre gi yàlla ak yonent bi mooy diine ji rek. nee na duñ ko dog won ko gannaaw lu dul yàlla xiirtal seen kaw seeni noon ñu dominer leen. bokk na ci li ñuy jànge ci xadis bi mooy lompoñ gi julit ñi lompoñ ak deltu gannaaw bi daara du ko dindi lu dul ñun ñëpp ñu ne coow tegu ci siraatal mustaqim di def ndigalu yàlla yi di bàyyi ay tereem. yàlla nee na inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. musiba ak balaa ak xat-xat yu yàlla yi wàccee cim xeet nee na du ko dindi mukk lu dul ñoom ñu bàyyi yu bon ya ñu doon def, yàlla teggi ay nattoom. borom bi nee na
walaw annahum aqaamu at-tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. yàlla ne bu julit ñi jàppoon ci téere yàlla bi sax ci tegu ci dox ci, yàlla dina leen wërsëgal ci kaw ak ci suuf ba lépp ne gàññ suñu tegu woon ci siraatal mustaqim. loolu yàlla ne xeet wi bu ñu tegoo ci siraatal mustaqim mu wàcceel leen ay xéewal. bu xeet wi tegul woon ci siraatal mustaqim te yow nga jël sa bopp, sa mëtukaayu bopp teg sa bopp ci siraatal mustaqim ak ñi nga mën a teg ci siraatal mustaqim, nee na yow itam yàlla defal la jàmm musal la ci seen safaan. comme noppi woo nangu nga sa bopp nangu sa njaboot tegu ci siraatal mustaqim, yow bu yàlla y mbugal ñeneen ñi ci àdduna ak àllaaxira yàlla dina la ci muccal. dinañ jële ci xadis bi benn xam-xam bu sew, mooy xër bi tubaab yi xër ci sànk jullit ñi ak réeral leen ak détaché leen ak seen diine. yow booy seetlu àdduna bi na ngeen bàyyi xel bu baax ci li ma leen di wax, ñi dul jullit ñëpp dañoo joxante loxo di ràbb ay xalaat yu sew pour nu ñuy def ba réeral jullit ñi ba du ñu jaamu yàlla ba du ñu xam seen diine, di ci def ay alal yu dul jeex. xam nga lu tax? xam nañ ne saa yu jullit ñi delloo ci seen diine kenn dootu leen mënal dara, même buñ doon ñetti nit ñeenti nit ci àdduna bi not àdduna. Badar bi jullit ñiy dajeeg yéefar yi, jullit ñi yéefar yi junni lañu woon, yéefar yi di ñetti téeméer ak lu teg. maanaam xam bi yéefar yi ak tubaab yi xam ne jullit ñi suñu delloo ci téere yàlla bi ak diine ji rek am doole, tax na ba ñoom ñuy def lu ne pour gën a sànk jullit ñi, gën leen a réeral, tasaare njaaloo, tasaare musique, tasaare ñàkk julli, futteekuloo jigéen ñi ñu mën a summeekuloo ñu summeeku leen, tasaare ngóor jigéen, sàngara seeg yamba beeg yooyu. tubaab yi ay milliards lañ ciy def, di def ay séminaire yu mag nag pour nu ñuy mën a continuer saytu àdduna bi gën a soreel jullit ñi seen diine. loolu yëpp dara waralu ko lu dul xam nañ ne saa yu jullit ñi yeewoo dellu ci seen diine rek te leen ticc dootuñu leen mënal dara, dañuy daal di moom seen bopp, ndax ndimbalu yàlla day daal di wàcc ci ñoom. sama mbokk jullit, xutba bii nga dégg tey ci ne bàkkaar day yàq àdduna ak àllaaxira mën naa tax sa xel daw ci tubaab yi dëkk ci lu bon sax ci, te yàlla di leen defal jàmm ci li ñuy gis ñuy développer di avancer. wallahi sa xel mën naa dem ci loolu, nga sikki sàkk ci xutba bii wala ci xadis bii. dañuy wax naan waxi bàkkaar day nangam, tubaab yaa ngi duñ julli duñ woor duñu nangam. tubaab yi dañoo adhéré wul ci diine yàlla ji, dugguñu ci, fasantewuñu ak yàlla benn kóllëre, ñoom dañoo weddi yàlla, suuraale wuñu daray diine ci seeni mbir. ëllëg àllaaxira dañ koo weddi, xam bi yàlla xam ne ñoom àdduna rek lañ gëm, moom rek lañu am, te ñu ngi def ay effort yu nekk pour seen àdduna jag. looloo tax yàlla bàyyi leen ak àdduna di leen fi mosal li mu leen fii mosal, donte léeg-léeg mu karawaase leen, teg leen ay mbugal ba buñ doon ay nit dellu ci yàlla. kon bàyyi xel ci sew-sew boobu. borom bi subhaanahu wa taala nee na walawla an yakuna annaasu ummatan waahidatan la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'aarija 'alayha yazharuun wa li buyutihim abwaaban wa surran 'alayha yattaki'uun wa zukhrufan
wa in kullu dhalika lamma mataa'ul hayaati dunya wal aaxiratu inda rabbika lil muttaqiin. borom bi nee na su dul woon ma bañ jullit ñépp bàbbeeku dem doone ay yéefër, su ma bañul woon loolu kon xam bi ma xam ne yéefër yi àddunay kese lañ am, buñ fi jógee jeex na, dina tax ma defal leen alal ba defal leen ay kër yoo xam ne urus lay doon ak i woor ak i jamaa, ngir xam bi ma xam ne seen mbir àdduna la yem, ak xam bi ma xam ne ñoom dañ maa weddi soxlawuñu àllaaxira dara. pertement boobu ñu nar a perte ci vie éternelle boobu ak xéewal gu bari googu dana tax kon ma defal leen ay néeg ak buntu yi urus ak or. mu ne waaye su ma defoon loolu kon jullit ñi dañuy bàbbeeku ne ñii li ñu nekk ñooy dëgg, ñu dooni ay yéefar ñoom ñëpp. moo tax ma mosal leen tuuti ci àdduna, mooy li ngay gis ci ay xéewal. kon loolu bàyyi ci xel, maanaam li jig ku dul jullit ci ay bàkkaar jigul ab jullit moom wàcc nga yoon, karawaas beeg punition bi dal na parce que yàlla bëggul nga sori yoon wi, dafa bëgg nga del siwaat. waaye ab yéefar bu màmm kooku paxu bàmmeelam sawara lay doon, ŋaan na di ko xaar, yàlla xam ne àdduna rek la am, mu am yu mu ko fi bàyyil ak yu mu ko fi defal. may jeexale sama xutba di wax ñépp ne gis nga ay président ak i premier ministre yu xereñ ak ñu am majorité absolue ca assemblée nationale, état bu taxaw bu bëgg réewam, ay koom yu bari ci pétrole ak zircon ak phosphate ak lu ne, loolu du suqali économie réewu jullit su fekkee ne teguwuñu ci siraatal mustaqim. li ma bëgg a wax mooy élément yi nga xam ne ñooy tax réew développé su daje woon ci réewu jullit ñi du tax ñu développé mukk li fekk jaaw muy ñu yàlla, wéetal yàlla, bàyyi bokkaale, tegu ci siraatal mustaqim, rafetal seeni jikko ak seeni jëflante. loolu rek lañu mën a am pour ñu suqaliku, pour ñu développer. moo tax état bokk na ci li mu war a gën a xër mooy fexe ba defar ay citoyens. jullit gi ñuy woote mu ñu doon ay jullitu yàlla dëgg, suñu sàgganee volet boobu lu ñu mën a investir, lu ñu mën a def développement bu jeng lay doon rek ci côté, mais mënuñoo ne développer ab réewu jullit fekk dañoo sàggane diine, sàggane alxuraan, sàggane jikko yu rafet, sàggane jëflante yu rafet. loolu ab dëkku jullit mënul développer ak sikk yooyu, même élément yépp yi waral développement su fi daje woon. bu ñu amul woon lenn ci luy tax am réew développer te ñu am ngëm yàlla, am diine, tegu ci siraatal mustaqim, suñu jëflante rafet, yàlla dinañu yëkkati ci kaw. borom bi nee na walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakaati min as-samaa'i wal ard. ay réew a ngi fi yoo xam ne bi tubaab yi wut ay réew yu ñu colonisé yàgguñu fa sax, dañ faa dem fekk muy désertu kese, ay montagne kese, dara amu fa, maanaam tooguñu fa di fa def dara, dañoo dem tellement amul dara luñ fa gis lu leen mën a jariñ ci jamono yooyu. waaye ñooñu jàpp seen diine rek, tegu ci siraatal mustaqim, sàmm seen tawhid, fooyewuñu julli, bu ñu noddee bitik yépp tëj, kenn ñemewul di jaay ñuy julli, góor ak jigéen du jaxasoo, kenn ñemewul a musique ca kaw. ñu sax ci loolu, seen réew mujjee doon réew moo xam ne lu nekk nga fa.
kon lu état xër ci sunu développement na bàyyi xel wàll wii ci defar nit ñi itam bàyyi xel ci ne parce que am nañ état, am nañ ñu bëgg réew mi, am nañ xale yu xereñ, am nañ majorité absolue, am nañ nangam dañoo war a développer te fekk ñoom xalaatuñu ci defar seen bopp, defar seeni jikko, defar seeni jëflante, kenn ku nekk tegu ci siraatal mustaqim di jaamu yàlla comme ni nga koy woote woo. allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wahdina allahumma ila siratin mustaqim bi rahmatika ya arhamar rahimin. qumu ila as-salati yarhamkumullah.